mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. loola waral màggal ga doona may ne lay amati nga ndam da nga jëf amati nga ndam barke sëriñ jëf barke sëriñ say man lu ko sëy arsi bin na ko yow rek am li jërëjëf ki fii la sëñ Tuba ñaane lépp waxoon naa la léegi ni la fii la sëñ Tuba Serigne Cheikh la ko may de mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.